Waouh, lén souhaité une très bonne semaine. Alors cette semaine nak dama ben coup de cœur ci morceau Titi bu bess bi, vraiment mu def ay performance extraordinaire, vraiment loko bañ li nga xamné ki nak ndanan la wax deug yalla mu noy trop diko ñaanal nak yalla na am lu koy ndortam ci morceau bi fim ko yaakar yalla nako yalla defal lu ci lu koy ndortam en tout cas di wax nak suñu mbokk ñi nga xamanteni ñoy nek ci internet bi. Donc di len wax ne nañu moytu artiste yi jël di len door sen morom yenen artiste yi ñom ñep produit Sénégal lañ kan ku nek yaangi def lu différent ak le kenen def muy Viviane muy Aïda Sambou muy Dabasey muy Adjouza ñom ñep ñi nga xamanteni bi kan ku ci nek da nga am flow bu différent ak kenen ki kan ku ci nek yaangi ci se registre di def lo xamanteni bi c'est un peu différent ak li ñeneen yi di def lolu moy recherche bi lolu recherche la donc kan ku ci nek bu amé ndam Sénégal mo am ndam dañu wara fier ci ñom war leen jappalé mais waruñu leen jël di leen door ci yeen lolu baxul quoi nañu moytu yoyu xam nga Sénégal moy gagner ci képp ku ci am succès donc lolu la bëggoon diko fatalé rek ñi nga xam ño nek les influenceurs ñi nek ci internet bék yoyu xam nga man nga support ki nga xamanteni mom nga bëgg xam nga mais bu lu nañu bayyi jaxassé ak roubé di duggal ay affaireu jaxassanté bu téyé ñu né wali la Sidi Diop la bu téyé ñu né wali la ak pap Diouf la parfois dañu rax ci suñu papa yi lolu baxut nañu moytu yoyu Sénégal moy gagner ci képp ku ci am succès donc nous on est entre nous ñun xam nañ dañu complétenté ñun ño wara mëna di jaxaso di def ay futuring pour le bien de la culture donc yalla na yalla def jam.